bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp rawatina mbokki Sénégal yëpp rek di des nuyoo bi Sëriñ Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. di nuyu suñu bu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Seexuna Buso mu Sëriñ Abdourahmane Buso mu Sëriñ Masamba Kanni di nuyu waa daara Ahlu Taysiir ay nuyu suñu famille rawatina suñu waajur jigéen. mbokk yi daal émission bi nag mu tudd émission daara mag ñi. daara mag ñi nag ku ne xam ne dañ ci waxtaanee jaar-jaari mag ñi ak leen ci jàngalee mag ñi. tey nañ bëgg a waxtaanee jëmm ju màgg mi Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Foutiyou Tall nag ku ko xam ko ci ak wàllu bu mag ndax koo xam ne kiimaan yàlla woon boo déggee tur bi rek da nga xam fu mu dëkk ndax Fuuti yi nga koo dégg rek xam ne ci waa Fuuta la ka ku ne xam ne Taal tamit koo dégg xam ne tukulóor la. tukulóor yi nag yàgg nañoo feeñal diine ci seenu xeet waaye Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa jéggiwoon dayo lool ci ak mbaaxam ak kiimaanam ak may yàlla yu ko yàlla may. ba ñuy nett ci histoire sax ñu ne waajuram bu góor dafa dencoon soxna su bees tasanteeg waajuram bu jigéen toll ko diggante ay mbokkam dakkal ko waaye ba mu dikkee dafa génn néeg ba ngir teral gan googu dem tëdd sa waañ wa ñoo sa waañ ba mu tëdd noonu si la yàlla def mu tommee wax set xiin bi sàqi lëndëm loo taw bi tàmbali yaay Cheikh Omar Foutiyou Tall tëdd sa waañ ba mu jaar fa la matoo sax Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw fa la juddoo waaye li muy matu lépp rek muy muñ matoom gi ngir bañ a yàqal kilifaam ganam gu bees gi mu am muy sit bi mu am nekk di ko muñ ba keroog mi am doom benn xëyee suba papa Cheikh Omar Foutiyou Tall dem si wanag wa si la dégg liir bi jooy si waañ bi mu dugg fekk mu am doom mu laaj na ko soxna si yow lu tee nga yeema mu ne ko man damaa gis nga am gan ka yaa ngi siitu ka bëgguma laa yàqal sa ngan looloo tax man yow ma la woon nga xool soxna su baax soo nu mu meloon rek kon war naa mën a am doom ju mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall. nu mel ne képp koo gis ñu koy coow ak tagg ak mbaax mel ne yaayam def na ci rôle bu rëy rëy mel ni Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara mel ni Iisaa Mariama mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Amina ak ñeneen ba Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Foutiyou Tall nag nekkoon ko yàlla may lool ba mu demee ba toll si samp xare dafa samp xare ngir jihaad ngir fas yéene tuubal cedd yi nga xam dañoo nekk ci réew mi di ko lëmbaaje ak tamit ngir fas yéene xeexal tubaab yi nga xam dañoo bëgg a néewal doone lislaam fii Sénégal. Cheikh Omar Foutiyou Tall nag ku yàlla mayoon la ay mayam moom kenn du ko werante fii Sénégal daana bëri fu mu naan bëri bi naan bëri ba ñu bëri sax ne naan Cheikh Omar Foutiyou Tall ba léegi day feeñu nit ñi sax am ñu feeñu ñu koy nettaliwaat kon kooku may yàlla amoon. waaye nag xissa bi ñu si nettali nag comme mu doy sëkk émission bi muy ba mu jógee Màkka jaar bi Touba ñëw Mbàkke ndax Touba kenn mësu faa jaar ci biir àll boobu lu du ay sàmm lu du Cheikh Omar Foutiyou Tall. yàlla daa nekk dëkk boo xam ne yàlla daa dencoon Cheikhul Khadim dental ko ba xam ne kenn xelam mësu faa dem gis di ko santi ba yàlla nu ko joxee Cheikhul Khadim mu doon dëkkam. waaye Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu jógee Màkka ñu ne si ay nettali dafa dugg xalwa ci biir Kaaba gi daan ne yàlla yow maa ngi lay ñaan du fekkee man maay xutbu jamono nga wax ma ko du fekkee nekkuma xutbu jamono nga wax ma kan lay doon ma jox ko sama yóbbante balaa may dem. ñu suñ borom wan ko leeru suñ Tuubaa si la topp leeru suñ Tuubaa gi nag ba jaar xëtt àll Tuubaa bi ba ñëw Mbàkke ñu mu ngi fekk soxna Asta Walo dem benn xew ñu dalal ko si nekk soxna Asta Walo fekk soxna Asta Walo génn waaw soxna Asta Walo dikkee dañ kaa fàttali ne wax na ko am nga gan ci biir néeg bi mu dikk la añ rido bi ba mu añ rido bi jàkkaarloo Cheikh Omar Foutiyou Tall si ñeenti bët yi jàkkaarloo Cheikh Omar Foutiyou Tall si la yuuxu mbëkk peeru sàkket bi daal sax xàll mu daa fay tëdd daay xëm ba mu xëy ba xëmmili ko daal ne ana soxna si jàkkaarloo man ñee ko muy nii mais neen ma ko doo téeméer yàq ndax man Omar Foutiyou Tall toll naa ci yàlla foo xam ne jigéen ba jàkkaarloo su bët ñeent rek njaar lu ma yàlla bindal. waa Mbàkke waa Mbusoobe toog di ko ñaan njekk di ko jéggalu ba mu jéggal ko ba mu ko jéggalee mais ne fii ma tëddoon nii fii sangu jamono fii lay juddoo ka muy tudd Ahmadu ka bu ñëwee mooy yilifa àdduna bi yëpp mooy xutbu sama bi ñëpp xaar muy Cheikh Ahmadou Bamba. si la jóg nag mboolem waa Mbàkke ak waa Bawol ñëpp di ko siyaare bañ ko siyaare am na ko naan Maam Bara Sadio Ba mooy dëkk Boofel Ba ci ginnaaw Mbàkke ña xam Bawol xam nañ fa. Maam Bara Sadio moom nag Sadio mooy yaayam ndax Aysa la ak Sadio Aysa moo jur Maam Balla Aysa Sadio jur Maam Bara Sadio moomu
Mame Bara Sadio moom nitu yàlla bu màgg la woon waaye moom dégg Cheikh Fouta dafa am ñetti dërëm boobu xaalis jafe na loolu mu am ñetti dërëm jël benn dërëm bi suul ko si jàkka ja benn dërëm bi suul ko si armeel ja jël benn dërëm daal ne maa ngi dem siyaare Omar Foutiyou Tall du fekkee góor yàlla gi ñuy wax ci moom dinaa ko xam daal di bind ab xaatim ci yoon bi daa koy jéggi dem di seet Cheikh Fouta Tall ba ma si topp si naa ngi di siyaare comme ñëpp ñuy siyaare benn siyaare bi présenté ba àgg si Omar Fouta ba am si Omar Fouta ñu koy présenté Mame Bara Sadio mi ne xanaa du Bara Sadio nga may présenté foog turam moom nekk xam na ko yàgg Bara Sadio mi nga may présenté waaw ñoo ko Tall de góor ñoo Fouta de kii de jàmbaar lool jaam yàlla alxuraan julli tisbaar takkusaan waaye fajar de moom kenn mënut a am ba mu julli ñu ne Bara Sadio nan lay jullee fajar ci yéen ndax Bara Sadio chaque fajar mooy jiite wàllu yu Màkka nekk moom Màkka la jullee fajar chaque fajar ba ne ko Bara Sadio yaa ngi yor ñetti dërëm benn dërëm ma mën si jàkka ja benn dërëm ma si amee ñoo ngi jooy ngi bëgg ñu si Omar Foutiyou Tall daane ko dawal andil ma ko ka boo àggee xaatim ba nga xaatim moom jéggi ko yaa ngi lool jënde yi ñooñu bëgg a dox seen soxla waaye ragal na jéggi sa xaatim ba naaj waa leen lakk laaga nga effacé xaatim boobu Cheikh Mame Bara Sadio daw dem boofel ba jël dërëm ba nekkoon sa jàkka ja ak dërëm ba nekk sa amee la dem yóbbu ko si Omar Foutiyou Tall bañ sa teguñu si ay weer sax si la Mame Bara Sadio faatu ndax wàllu bu daw feeñ la ñu feeñoo ko daay faatu kon Cheikh Fouta ku yéeme la woon ba mu jógee foofu nag si la génn Mbàkke ngir wéy ak tukkeem waaye ba mu dëkk ba si buntu dëkk ba si la fekk njagamaar yi mooy jànq yi di root ci teen bi ngir yóbbu seeni kër bañ ko gisee ñëpp dañuy daw danaa Ndiol Fouta ñëw ndax Moussa dugg si dëkk day jànq yi maye leen moom nu laan def bu dugg dëkk day jël jànq yi maye leen léegi ñu gis ko ne Ndiol Fouta ñëw ñëpp daw làqatu ji waaye soxna Mariama yi soxna Jaaratullaahi daan ne man du ma daw kon jigéen di du jàmbaar day judduwaale fit jigéen bu dul jàmbaar day judduwaale fit mu ne man du ma daw damay taxaw xaar ko bu ñëwee bu soxla woo naan man naan na ko bu soxla man naan na ay juróom man naan na ay juróom mu toog xaar ko bu ñëw mu ne ko yow la kan mi nag man la Mariama mu ne ko wëggal ma naan ak samay jur soxna Jaara wëggal ko mu naan ak juróom mu jël benn téere jox ko ne ko yow de yaay jur xut bu sama bi ñëw jamono ko boobu soxna Jaara dama ko néeg dama ko néeg sëy ne ko yaay jur xut bu sama bi jur yaay jur xut bu sama bi nga xam ne ñëpp yi xaar soxna Jaara jël téere bi ne ko sa ñaareelu doom na sa ñaareelu doom moo koy doon bu dikkee na nga ko jox téere bi nga jox ko Omar Foutiyou Tall moo ko jox addiya waaye soxna Jaara kii man yàlla ak baati nu mu yéemee soxna Jaara téere bi da kaa denc di ko denc ba Sëñ Tuubaa judd ba mu dem néegu ba mu sëy kër Maam Anta Sali ba Sëñ Tuubaa ñëw jamono Sëñ Tuubaa moo ko laaj boppam na ko yow sama yaay Cheikh Omar Foutiyou Tall joxoon na ab téere ngi nga jox ma ko sama téere ba jox ma ko kon Cheikh Omar Foutiyou Tall ko yéeme la woon mës naa jaar fii laa yéen nekk nii mu romb daan gis naa fii ay nit ñu bëri so yére weex naan laay ko boobu tarixal laay juddoogut moom Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu jaaree aéroport daa jékki-jékki jaay cu gis naa ay weñ ràbbaloo di naaw si kaw jaww ji ay weñ di ràbbaloo di naaw si kaw jaww avion lay wax gis naa ay weñ di ràbbaloo di naaw si kaw jaww ji ànd rii mu rëy kon Cheikh Omar Foutiyou Tall moom ku yàgg a feeñu mbir la ba si ñun ñii suñu maam Tafsir Mbaba Joxu Ba sax Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko joxo wérdu moo ko joxo ndigaloo jihaad ndax Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu jógee Gàmbi ñëw jaar Saalum ci la Tafsir Mbaba Joxu Ba dégg na Omar Foutiyou Tall ñëw na Saalum mais naa dem siyaara ji ko waaye moom ku képp ku nekkoon nit yàlla da koy siyaara ji da koy testé Cheikh Mbaba Joxu jël ab kaamil boo xam moo ko bind si loxoom ak dugub joo xam moo ko bay si loxoom ak i ëlleel ak fasu naaru góor ndax ànd rakkam bi nga xam ne mi Maamun Dari ànd na moom la kaay ne ma seeti Omar Foutiyou Tall du fekkee moom la ma jox ko addee ji mu ñaanal ñu fekkee du moom nag ma jox ko addee ba mu des fas wi moo tax ma ñëw ba jub dëkk ba daa wax Maamun Dari na ko taxaw fii nga téye fas wi du ma àggee fekkee moom la dina ma laaj fas wi fekkee nekku moom du ma laaj fas wi bu ma àggee jox ko dugub ji jox ko ëllëer yi jox ko kaamil bi Cheikh Omar Foutiyou Tall na ko Malick Ba wax Mbaba Joxu Ba tudd Mbaba Joxu Ba Mouhamadou Ba tudd dañoo jël miim nga ak bagga ak turu yaayam ndax joxu ji ma yaayam ñu jël miim gi sa muura ak joxu ga muy Mbaba Joxu jël bagga bo rek ñaa Mbaba Joxu waaye Mouhamadou Ba tuddoon léegi nag Mouhamadou Ba man la Omar Foutiyou Tall jël baam teg dënn bi nag man la Omar Foutiyou Tall sa rakk ji nga ànd ngeen bokk bàyyi ko bokk leen day mun ci bunt dëkk wee fas naa góor dama indil ma ko seen ma dem jëli fas naa indil ko Cheikh Omar Foutiyou Tall di ko ñaan si loxoom bi daan na ko yow de dangaa war a jihaad mooy sa mission jox ko wérdu na ko wérdu boobu boo ko wérdoo am na doj bu nekk ñooro boo ko wérdu ba yëkkati doj bi ba taawoo ko def ko ni si kaw koo jihaata si noonu yàlla yaa koy man waaye
daa koy ñaan daan na ko dugub ji nga indil ma képp ko bokk sa famille bu liggéey dana lekk dana ko yomb loolu moom ku ne xam ma xam ko si man sax na moom fu ma toog liggéey xéewal ya tubaarikàlla daan na ko képp ku bokk sa famille nag lu mu jàng dana xam ndax alxuraan yi mu jox lépp lu mu jàng si lu ñuul ku ne xam ne waa Mbayeen moom xam-xam moom ñëpp xam nañ si may xam français rek moo xam alxuraan yàlla may neen si daan na ko fas wii nag mooy nguur gu xëccoo ñoo koy gañe moo tax yàlla dimbali sa ñoom bëgguñu nguur sax waaye nguur gu xëccoo Cheikh Fouta ñaanoon nañ seen maam na ñoo koy gañe daan na ko jox naa la weddu tey lijaasal tey def la muqaddam tey daan na ko lijaasal naa sax ba xam ne bépp sa sët bu judd sax dana am lijaasa tijaan fi mu toll man mii sax mën naa joxe weddu tijaan ndax dañoo lijaasal maam ka Cheikh Fouta moo ko lijaasal ka loolu la ko waxoon si la ko jox weddu woowu nag tafsir ma ba jox ba dem ñoora di weddu woowu waaye bu weddu la day ñëw échin ba xam échin xeer bi di weddu ba si àgg see xeer bi toll fii digg li si la ceddo yi demoon benn dëkk bi naan Nanjige mun ci Saloum benn ceddo moo fa dem fan fattul benn ceddo moo fa demoon dem feet benn sëriñ daara mu jël ay gawale fasam teg ko ci kaw kaamil bi ba nga teg kaw kaamil bi sëriñ daara ñëw daan ne ko waaw jël gawale fas yi wàccee ko kaamil bi ceddo bi di ko xam ceddo ñoo yëgoon seen bopp suñu bokk séeréer yi yow yëgoon seen bopp lool ba ñu daan ne ko yow lu tax nga jël sama gawale fas bi tegg ko fi ma ko tegoon mais ko lii téere yàlla bi de mais ko xanaa xamoo sama gawale fas bi moo gën téere yàlla bi mu ciy xuloo sëriñ boobu ba fekk fukki kaang ak ñaar si biir jàkka ñax yu xewoon mu taal jàkka ji ñëpp dee si biir ma bu joxoo loolu ko merloo nag xaaru fa xeer wa daan ne du ma nekk fi xaaree xeer mu aju si kaw cedde dinañ jeexal sëriñ daara yi daay wax maamu ne kon yàgg li wéddu ma dem taal jihaat loolu mu indi jihaat bu njëkk la ma bu joxu ba njëkk jihaat si Saalum see dem xeexal ceddo yi ba nangu alal ji ñu joxoon foofu yëpp ba fayu la sëriñ la ceddo ba defoon sëriñ daara yëpp loolu moo indi jihaatu tafsir ma bu joxo kon Cheikh Fouta moom bëri ñu feeñee dëkk bi bëri ñu feeñ dëkk bi daanaka foo dugg la loxo moom fa comme ni tafsir ma ba joxu ba mel xam ne foo dugg rek daanaka da nga wax maamu àndoo naa moom baa nga ne bàyyam àndoo naa moom tafsir Cheikh Fouta tamit noonu la meloon foo dugg day mel ne naan da naan Cheikh Fouta waxoon na fa lii baa defoon na fa lii baa feeñoon na fa lii ba xam ne daana dugg ay Mali Nigeria yëpp ngi tasaare diine l'islam kon kooku jàmbaar l'islam la woon boo xam ne ku mat a taxaw seetlu waaye ku mat a jàngal xale yi la histoire Sénégal nag lu bëri si ñun tubaab yi ñu ko jàngal que tubaab bi duñ jàngal seen defet seen victoire la ñuy jàngalee seen def duñ ko jàngal boo demee si français boo ko jàngal si classe ma ngay jàngee histoire ma gi ba dem France boo dem daanaka ab xaaju xët lañ la fay jàngal xaaju xët suñ tubaab moo si xaw a bëri la sax ñoo xam ne benn mën na ñaari fuuy sax parce que dañ jàng ñaari fuuy ba ñetti fuuy waaye ay Maba Diakhou Ba ay Cheikh Fouta ay Lat Dior ay Buri ak Buusin Fandem Buusin Fambak Salman Faye ñu ñëpp bu la jànga ak phase bu ndaw lañ si jàng phase bu ndaw boo wane ne man tubaab bi dóoroon naa sa maam fii jàppoon naa sa maam fii nangam loolu lay jàngal te loolu yaakaar naa nit ki nag bi ñu dem ba nga jàngal maam di ko wax naa maa dóor sa maam maa xaañoon sa maam ak maa yeewoon sa maam war naa seet nag moom maam moom mooy kan war naa dem xooliwaat kan mooy maamam suñu maam yi fi nekkoon ñu ceddo ba ci sëriñ ku mu mënti doon jàmbaar nga woon ndax ceddo yi ñoo leen xeex ngir seen dignité ngir bañ ko leen noot bañ ko leen jàpp jaam bañ ko leen tuutal sëriñ si ñoo leen xeex ngir taxaw diine l'islam te ñaar yëpp baax na ndax fi mu toll nii Sëriñ Tuubaa daa wax naan ceddo ba gëm mooy gën a am doole fuuf ki juddoo si diine ji ndax ceddo ñëpp xam nañ ci moom bañkat lay doon ceddo bëgg ko yàpp ceddo moom ñëpp xam nañ ci moom ndax koo xam xeetu séeréer joola sara xoolee soose ñun bëgg ñu koy yàpp kan benn leen am ay kàddu ñu xasee jox seen kàddu saye bu njëkk a boog ba jamono yokkagul waaye jamono léegi yokk na boo xam ne séeréer rax nañ leen coola yi rax nañ leen ba xam ne seen kàddu yi daanaka des nañ kaa fonk léegi waaye bu njëkk moom soow ma boo ko daa raxagut ba daa raxagut soow ma boobu ñun seen kàddu leen amoon ak seen jom ak seen fulla ak seen fit ba xam ne dañ laan dem si xeet yooyu di takk soxna sax ngir bëgg am doom ju am fit ba doom ju am jom ndax bu njëkk dañ laan xool xeet boo xam ne xeet bu am jom leen xeet bu am fulla xeet bu am pëstéef ñu toog takk si ñoom ngir am fulla léegi Seydina Omar radiyallahu anhu fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne si xeet ceddo la nekkoon ndax day nettali naan man day ñaar histoire moo gën a daw yaram ci sama jaajaa ñoo ko ban la mu ne benn bi ceddo la woon waaye benn bi tamit ñaar yëpp si ceddo la woon waaye benn bi lu xaat may reetaan benn lu xaat may jooy ñoo ko ba ngay xaar reetaan mu ne bu njëkk ba avant may tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama amoon sama yàlla bopp ku ne amoon sa yàlla bopp nee ma am yàlla boo xam yàlla yu ngoto la nee ma yokk si àll bi dox ba si ak mu xiif mu dagg benn tànk bi daa koy lekk ne bu xaatee de reetaan ñag ak ban mi ne ak bi ma jàppoon sama doom ji ndax ala bi danaa def ko am doom bu jigéen da koy suul mi ne ma am doom bu jigéen di ko suul mooy faxas sama sikkiñ bi
xam ne li ma koy suul lépp muy am yërmande ba même faxas sama sikkim bi suuf si taq sikkim bi sax moo koy faxasal loolu ma xalaat bi may jooy xam ne ceddo kon boo ñëwee da ngay ñëwaat ay qualité yu am doole di gis na mbaaxaan ku ne xam na ko doomu tel jow boobu dégg nga ba mu tuubee dem Cheikh Fall tërbiyee ko ba léegi ku tudd histoire Abdou Khafour ñëpp xam nañ ko ndax mbaaxantu waaye suñ maam Cheikh Fall toppitool tuddee ko Abdou Khafour ceddo la moom waaye mu duggee ci l'islam teew da see wane pëste ak jom ak fële ju ma sëkk kon Cheikh Oumar Taal moom leen dem tey amoon waxtaan bi yam ndax Cheikh Oumar Taal moom ak géej la ku ci waxtaan moom mën nga si waxtaan émission yu bëree ci njàmbaaram ci am fitam ci am jomam ci xeexal l'islam ci xeex yu bëri am na koo xam ne benn wàlliw la boo xam ne mooy dëkk kees gi fa tur yi daa mos a gént ak guddi ñu ne am na ñaari wàll yu nekk Sénégal yoo xam ne maqaam yunte lañ yor ne si gént ki muy laaj kooku ñan wàllu leen ne muy xalaat ku ne ma xalaat ko ku ma ko xam ne déedéet mais ko ñan ñoo fi jihaat mais ko Maba Diakhou Ba ak Cheikh Oumar Taal ñoom ñaar dong ñoo fi jihaat l'islam ndax Alaaji Maalik daana wax naan toolu sàddee yii la ndox di roose waaye toolu l'islam deret moo koy roose ka taf si Maba Diakhou moo joxe deretam ak Cheikh Oumar Taal ñu ñaar ñoo jox ndox deret ba xam ne Alaaji Maalik daana wax naan képp kuy joxe addee ti yaa romb ko sant ba sa addee yaa ngi koy yàq ndax taf si Maba Diakhou Ba tax kon loolu ba xam ne nit ñi ñëpp képp ku dem Tiwaawan di uti weddu sax dan naan du la jox weddu yow yaa war joxe weddu ndax yow si deretu jihaat nga bokk kon loolu li ko waral mooy dingiraay boo dégg Sénégal ak Gambie Cheikh Oumar Taal moo ko sanc dingiraay boo dégg Cheikh Oumar Taal moo ko sanc kon jàmbaar jooju la bëggoon waxtaanee yaakaar naa li ma si wax am na si njëriñ yaakaar ni dinañ si njëriñu def na ay lu bëree bëri nag ndax histoire bi yaatu la yam defoo kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu